bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba ñu ngi ci jotaayu texe ñu am pas-pasub andi leen xaajum ñeenteel bi mu fees dell ak i njariñ moom it doon ñeen fukki waxtaan ni mel ni ci jàlloon ki def téere bi mooy sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xaddiim moo ko doon dajale ngir jullit yépp mën cee jariñ lii nag mooy xaajum ñeenteel bi fii la tàmbalee a'uuzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min ashaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun bismillahi rahmani rahim allahumma bihaqqi wajhillahi ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقدار العظيم صلاة وسلاما وبركة تقود بها للشيخ الخديم ما اخترت ورديت له في الحال والمآل عونك يا معين وبك نستعين أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات بسم الله الرحمن الرحيم teggini waxtaane Serigne Touba xaada lahu Allahu maxtaar lahu dañoo fas yéene tey bala ñu jàll ci waxtaan yi ñu xam le ni képp kuy waxtaane Serigne Touba xaada lahu Allahu maxtaar lahu ci ab jataay war na nga xam li ngay wax bu wér ndax ni mu mën a tàbbale nit ajjana noonu la ko mën a jurale ay nax-nax te bu ñu seetloo loolu yi ci biir nettali dañu ko gis kon yow mi nettali lépp loo xamul wala nga cey sikki sàkka dee ko wérlu ba mu wér nga door koo nettali te boo koy nettali nga xool bërëb bi bu wér laaj na waxtaan wi wala laaju ko waaye nekk ci ab oto muy daw wala ja boo xam ni jigéen ñaa góor ña ñépp ngay wax mbiri adduna nga naan sëriñ bi nee na loolee mel na ni doonul lu gën ba tey nga xool ki ngay wax ndax ñor na ko wala ñuru ko ndax bu ko ñurul loolu mooy sànk xam-xam te it da nga ko sonal ndax waxtaane sëriñ bi li muy baax am na ñoo xam ni ay murid lañu waaye soxlaalu leen moo tax xool ki ngay waxal mat na ko ba tey yow mi nettali war ngay moytoo dog waxtaan wi ngir lenni adduna kon booy roye lu mel ni uyukaay da nga koy fay ba noppi naka noonu kiy diglu bokk na ci ay tegginam mu def noonu waaye képp kuy dog waxtaanu Serigne Touba xaada lahu Allahu maxtaar lahu ngir lenni adduna yaa ngay lor sa bopp boo ko yëgee ak boo ko yëgun war ngaa moytu yow mi nettali delloonte kàddu mel ni boo waxee ngay gaaw di ci teg leneen kon bu fekkee da ngay nettali loo nettali bam daanu toogal tuuti door a waxaat beneen naka noonu yow mi diglu loo xam-xam del diglu te bañ a wax dara naka noonu yow mi nettali del tudd waxi sëriñ bi ak i jëfam rek te bañ a tudd turu kenn ndax bari na lu muy sabab lool te fi mu ne jëfi sëriñ bi képp ak i waxam mooy li ñuy jaamoo yàlla subhanahu wa taala ci waxtaane ko naka noonu bokk na ci teggi ni ñuy sellal waxtaan wi lu ñu man ba saytaane du ci mën a jëm ci leneen ba dina lool ko tàmbalee waxtaane sëriñ bi te jeexele waxtaan wa addunay kese naka noonu bu fa dara nekkee luy wax lu mel ni duglukaay ñu soril ko ba du fàbbi seenum xel ñu door a tàmbali naka noonu bu ñuy waxtaan seet waxtu woo xam ni du jigeeg waxtu julli ndax dañuy bañ julli gi di ko dog naka noonu kii wax ak kii diglu ku ci ne war naa yore am njàpp ndax loolu mooy waral leer yi di mën a dugg bu baax naka noonu bu kenn nuyoo dañoo war a wax waaleykum salaam rek te wéy bañ a nekk di wax ak moom ba noppi Serigne Touba xaada lahu Allahu maxtaar lahu nee na ay waxam leer la lépp ak ay jëfam ak ay meloom leer nag lu dul leer da koy jéem a lëndëmal moom leer itam di jéem a leer lëndëm moo tax bu ñuy jéem a wax ñun ñii nga xam ne suñuy wax lëndëm la
dañuy mel ni kuy xeex ak leeri Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo te duñ ko man yuridoona an yutfi'u nuurallahi bi afwaahim wallahu mutimmu nuuru. maa ngi tuub te jéggalu. subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. loolu ab yeete la bu Xaadimul Xadim doon def ci njëlbeen gi mu ñëw ci waxtaanu njëkk wi nag. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo mas nañu koy laaj diggante Tuubaa ak aljana mu ni daw xaju fi war xaju fi siiw na. loolu day mel ni mooy bayt wi as'aluhu wa innahu almannaanu dooran biha taalu lanal jinaanu. mas nañuy laaj Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo kuy jàng xasida diggam ak aljana mu ni diggante bi mi ngi mel ni diggante ñaari néeg yii mu génn ci bii tàbbi ca bee te fekk diggante bi ñu maar ko ndax naaj wu koy lakk xaj na fi ñu ni ko déedéet mu ni noonu la mel siiw na. sëriñ bi day mel ni dañoo bëgg a leeral ni jàng ay xasidaam day woyofal lu bari ci jafe-jafey adduna di ko yombal di la sawarloo ci def lu baax li nga xam ni moo tax sunu boroom andi la adduna di la bañ loo mooy sunu boroom subhanahu wa taala wallahu alam. sëriñ bi xaadaloo law maxtaar loo nee na taxan taal xewi na taxan lobba xew siiw na. lobb mooy dajale wallahu alam. xëy na loolu mooy loo xam ci lu baax jéem koo jëf moo gën nga koy wax la ci jublu ndax mel na ni taxan nuroog naag dajale mat ak xam-xam wallahu alam. am na kilifa gu mag gu Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo masa woolu ba mu ñëwee mi ngi fekk sëriñ bi ci diggante fii jumaa ji nekk tey ak armeer yi muy bàgg di tari ay xasida ba mu jumee sëriñ bi mu ni ko fa la ana layka innaka bil waadil muqaddasi tawa fekk booba daa soli daal siiw na. gis nga sëriñ bi xaadaloo la maxtaar loo ci teggin yi li mu bëgg mooy ñëpp warmaal sunu borom subhanahu wa taala. sunu borom nag subhanahu wa taala amul bërëb ba ci xaras fi mu ne nekkul bërëb boo xam ni da nga ko fay fekk waaye léeg-léeg mu feeñal ak màggam ci jëmm wala bërëb su ko defee bërëb booba wala jëmm jooja ko màggal day mel ni sunu borom subhanahu wa taala lay màggal naka noonu ko màggalul. loolu la sëriñ bi xaadaloo law maxtaar loo xam te kii mu doon woolu xamu ko te mooy ki ko war a xamal moo tax mu ni ko ci misaal summil say dàll ndax fii nga nekk màggu sunu borom subhanahu wa taala feeñ na fi lool wallahu alam. am na ñaar ñu doon siyaar ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo ba ñu agsee ba boof ci wetu der bi sëriñ bi wàcc def ni ñu def ñoom ni leen lii ma def xam ngeen lu ma ci jublu ñu ni ko déedéet Mbàkke. sëriñ bi xaadaloo law maxtaar loo ni dama bëgg ngeen xam ni ngeen ma wóoloo noonu laa wóoloo sama bopp. àgg na ci bu jëmm ji doonoon ñaar jenn ji topp ji ci des siiw na. sëriñ bi xaadaloo law maxtaar loo dañoo bëgg a xamal ni mu mel yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ko def yéem na ko jaaxal ko ni mu ñu jaaxale yéemi ñu noonu. ba tey ci loolu war nañoo gën a jàng ak warmaal ci moom ak màggal te xam ni kem ni ñu ko warmaale ak ni ñu ko màggale noone la ñuy màgge fi nit ñi ak fa sunu borom subhanahu wa taala ndax moom it fi mu ne màggal gi mu màggal sunu borom subhanahu wa taala moo waral sunu borom subhanahu wa taala màggal ko ci sunuy xol wallahu alam. Sëriñ Mbàkke Buso sopp gi mu sopp Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo daa demoon ba fees ci xolam ba def ko jël mu ni day bàyyi shariatu jàpp ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo. bi mu ñëwee ci sëriñ bi naka la nuyoo sëriñ bi ni ko yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama dafee ñëw ni ma sunu borom subhanahu wa taala nee na may na la lislaam may xalaat shariatu mu ni ma dénk ko Mbàkke Buso siiw na. loolu kon li muy tegtale bu wér mooy Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo moom lislaam moo tax mu wax ni nazaha lil islam inda gurbati ladal jasairi muniru turbati. su ko defee sëriñ bi lépp lum jëm wala lum def wala lu mu digle du yem ak leneen wallahu alam.
dafa am mag moo xam ni dafa am bis dara dikkal ko lu ko daan dikkal mu jug ni day sant Serigne Touba xaadaloo la maxtaaloo lu mu bëgg a jël fekk ci Serigne bi la jóge daa njëkk a jël lal ba xelam daj ni ci Serigne bi la bàyyi ko mu teg ko dem ca gétt ga xool la fa nekk lépp jóge ci Serigne bi ba ca mbaar ma mu jóge këram ñëw ci Serigne bi di jooy Serigne bi jël loxoom teg ci kaw boppam ñaantif li ci mu door a dal Serigne bi ni ko diw lu waral lii mu wax na mu def Serigne bi ni ko diw du yow dong laa ko defal waaye cant ga war ci man yàlla sunu boroom subhanahu wa taala dong nga ko xam siiw na kenn mënta sant Serigne Touba xaadaloo la maxtaaloo ba jot dayo moom it nee na mënta sant sunu boroom subhanahu wa taala ba jot dayo hibaatuka li ayat shukuriya fil kunhi lakal hamdu ya fardan taalayta an shifi laysa fanaaka siwaaka yuxsi ya qaidan liyal muna ya muxsi Serigne Touba xaadaloo la maxtaaloo mas naa woo kilifa yi ba ñu ñëw mu ni leen yéen ñi nga xam ni nit ñi dañuy ñëw ci yéen di leen wax ni jébbal naa la sama bopp adduna ak alaxira santuma leen ci ñoom lu dul ñaar mu yitte aku géeg lu dul loolu yéen ak ñoom maa leen ko gàddul bu ëllëgee siiw na kon danañ xam ni benn sëriñ moo am te mooy Serigne Touba xaadaloo la maxtaaloo ku dul moom ab taalibe la képp koo xam ni sunu borom subhanahu wa taala dalaa boole ci ñi nga xam ni Serigne Touba xaadaloo la maxtaaloo da leen a jiital ci nit ñi war ngay sàmm lii bu baax loo man la ëpp solo ci yëg gi mooy boo ko gisee muy def lu xaraam mu mel ni bu sa doom doon def bu dee def lu baax nga koy soññ ca loola wallahu aalam Serigne Mor Jobbe Jóob Serigne bi xaadaloo la maxtaaloo da ko mas a wax wat ma mu wat ko mu ni ko lewil way mu lewi ko Serigne bi boole kawar ga ak lewit ya def ko am ngëpp ni ko lii xanaa doy na seede diggante nit ak nit mu ni ko waaw Serigne bi ni ko na nga seede ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di dëkkeeg Seydina Usmaan radiallahu taala anhu ci àjjana noonu lay dëkkeeg yow ci àjjana siiw na ci biir lii da ngay xam ni sësale lewi ay we ci watu baax na naka noonu képp koo xam ni yaa ngi koy jox sa bopp mu lay wat na doon koo xam ni sori na lool ci yow te ci loolu da nga gën a xam darajey Serigne Mor Jobbe wallahu alam ñu ñëw ci bu fukkeel bi ba tey ñu ngi ci jotaayu texe ci xaajub ñeenteel bi daa am bis Serigne Touba xaadaloo la maxtaaloo toog ak mag ñi am gone ko fa romb Serigne bi di ko xool bam jàll mu téyen xool ci kaw am ku ni ko Mbàkke lii xanaa lëf la mu ni gone gi dama gis ñu ràngal ko li waa alhamdi mu laaj sunu borom subhanahu wa taala ana ci lu mu nekkoon ba tax mu am daraja ji sunu borom ni ma daa nekkoon ci sa xasida yi di ijjantu siiw na mu ñëw ci li waa alhamdi leeral foofii da leen a leeral jëfi ku martaba moo mi jafe ni leen jëfe gi àgg na ci koo xam ni daa dundoon dund gu yàgg lépp mu koy jaamu yàlla subhanahu wa taala te musu ko cee mooy te yàlla subhanahu wa taala nangu jaamoom nga mu faatu judduwaat defaat noonu ba muy ñetti yoon du tax mu am ko wallahu alam Serigne bi xaadaloo la maxtaaloo sunu borom subhanahu wa taala da koo dajaleel yu baax yépp moo tax ku leen di jàng day boole jaamu yépp wallahu alam Serigne Touba xaadaloo la maxtaaloo ca Jolof bu bët masaane sebbi day larmet taalubey topp ci di gi siiw na loolu ci ngay xame ni liggéeyi mbay moo ci gën ba tey képp kuy digle dara da caa war a nekk bu wér ànd ak ña koy def lu ko mooy day mel ni kuy nax boppam ndax ab sëriñ moo di royteef ci lu baax ak bàyyi lu ban wallahu alam larmet gee mu wax xañ na bu dee machine yi ñu juyee larmet bi mooy biy sulli kon mooy di sulli rek di gas taalubéy di ji Serigne Touba xaadaloo law maxtaar loo mas nay jàpp ca Jolof am ci taalubéy ku toog fi wetam bi Serigne bi di ndee kaala gi
ba sikkim bi génn tol na ni xasab ci guddaay kooka wax ci xelam lii xanaa mooy bàyyi sikkim yi sëriñ bi ni ko sikkuwul siiw na kon sëriñ bi xaada lawoo la maxtaaru lawoo daawu ci laal dara ndax fi mu ne ay wuute am na ci daganu wàññi gi sëriñ bi nag yu mel noonu nii ak sàmmonteem day àgg ci bàyyi lépp jàpp la gën a wóor wallahu alam am na koo xam ni sëriñ Tuubaa xaada lawoo la maxtaar lawoo moo ko tudde Muhammadul Muxtaar wax ni buñ ko tudde seen turi cosaan yooyu siiw na loolu day saxal ni gërëmu ko woon wallahu alam muy gërëmut woon tur yooyu jaan mas naa matt kenn ci taalibe yi ñu wax ko Sëriñ Tuubaa xaada lawoo la maxtaar lawoo mu wax kenn ni ko waxal nangam ak nangam tifli ko ba mu ko defee mu wàcc siiw na loolu mën naa am li tax sëriñ bi xaada lawoo la maxtaar lawoo digal ko daa bëgg bu ëllëgee mu koy def wallahu alam am na koo xam ni ci taalibe yi dañu doon yëkkati am néeg ca njaareem wet ga mu jàpp ab pontu jam ko ba dugg ba jeex waaye raful deful dara ba mujj deret di génne ci ay bëtam ñu wax ko Sëriñ Tuubaa xaada lawoo la maxtaar lawoo mu tibb suuf ni tif nee na mi ngi yëg ni muy sedde ba ci wewu tànkam foofa la góom bayam ci loolu la ñuy gën a xamee muñuk taalibe yi ak seenu jàmbaare ak seeni teggin waaye nag ku la teree tàbbi sawara dugal la àjjana mënoo koo fay mukk te mel na ni ku ne xam na ni budul ko nag sëriñ bi xaada lawoo la maxtaar lawoo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un am na ku mas a siyaar si Sëriñ Tuubaa xaada lawoo la maxtaar lawoo ci njaareem jaar fu ñuy jaayee leb benn peñ bi mu siyaaree bay dellu sëriñ bi yëkkati ko ni ko boo demee joxal ma ko siiw na nee nañu bi muy jël suukar si jàpp ko woon a fay waaye lu man di xew war nañuy bàyyi xel ni sëriñ bi xaada lawoo la maxtaar lawoo ku sell la koo xam ni kenn wërta yëkkati loo xam ni wóor na ni la xaqi jàmbur la di ko yut ba fii mu ne lépp looy jëmale ci moom mat nay xool ba mu sell lool boo ko deful day mel ni da nga koo bëgg a taqal te moom it digalu la loolu ak loo ko sopp wallahu alam am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lawoo la maxtaar lawoo ni ko diw daa am tudd dimanche wala dibéer sëriñ bi ni buñ ma ko tudde ñetti yoon daa di jug bu gaaw siiw na xëy na dibéer wala dimanche lenn la ci wax sëriñ bi itam li tax mu wax loolu yàllaa xam bu fekkee dimanche la kooku tudd moom xam naa ni loolu moo koy soppi waaye bu dul loolu xëy na melow ka am doom ja moo xam góor la wala jigéen ca lay doon wallahu alam Sëriñ Tuubaa xaada lawoo la maxtaar lawoo nee na fukk ngi nii yu mat a gaawe fukk ngi nii yu mat a bëril fukk ngi nii yu mat a yeexe fukk yitam mat a gaawe mooy waxtu julli xamal gone alxuraan teral ab jullit nangug dëgg tuub bàkkaar fay bor boo amee delloo ab nuyoo dencal jigéen ju ci toll denc ku faatu noppi cib xuloo fukk yi mata bëril mooy tuub bàkkaar sant yàlla subhanahu wa taala noppi ci wax ju amul tuyaaba hadiya boo ko amee wax ju yiw tiraanga ci gan sàkkuk sell ci ndox weexaluk mbind jëfu yiw tudd yàlla loolu mooy fukk yi mata bëril fukk yi mata yeexe mooy fajaru di fayu bor fase sa soxna téye soxna jàmbur neenal kuy laaj te am ko boole ab jullit boole sëpp ko wetti aw ñam te mën a gis ku ko lekk dóor soxna jàmbur dugg ci wax joo bokkul fob yëfi jàmbur te amoo ca ndigal fukk yooyu mooy yi mata yeexe mel na ni waxtaan wi leer na lool li ñuy gën a xamee ci lii mooy loolu yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ni gaawtu ci saytaane la jóge kon yii sëriñ bi tudd moo jugewul ci saytaane
wallahu aalam. am na ñaar ñu mas a fekki Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtarloo gànnaar ndox xaw leen a jafe am ci koo xam ne daa wax ni du nuyu sëriñ bi ngir ñàkk a laab ba muy jox sëriñ bi loxo muur ko ngir warmaal sëriñ bi loolu mujjoon na tax mu xam lu bari ci baatin siiw na. mel na ni ci loolu la ñuy gën a xam ni am na mbir yoo xam ni li koy maye mooy teggiin wala ñu wax ni ak taalube waaye du am njàng wallahu alam. ñu ngi ci jotaayu texe ci xaajum ñeenteel bi ñu ñëw ci kon waxtaanu fukkeel bi. am na ñu doon siyaar ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu maxtaar lahu fekk mu tëju am ku tàmbalee tari ayatul kursi yi ba ci wala nawmun sëriñ bi tijji ni ko duñu ko nig fenn te fu mu ñu fekk nu bàyyi ko fa siiw na. sëriñ bi xaadaloo la maxtaar lahu daawul nelaw ndax moom leer na ci ay waxam ni du ko def ndax bu ñu delloo ci waxtaan ya xool la muy tudde nelaw xam ni mooy gëmmu. ba tey ci lii lañuy gën a xam ni sëriñ bi bëgg na lool alxuraan ndax mel na ni li ñu doon tari moo tax mu génn. ba tey gis nga taalibe yi seeni teggin nekkuñu di fettasu wala ñuy fëgg dara dañoo tàmbali di tari alxuraan wallahu alam. sëriñ bi xaadaloo wallahu maxtaar loo nee na fi ma jaar ak ñoom sama ngor mayuma ma koy nettali ñoom it seenu caay-caay mayu leen ñu koy nettali siiw na. loolu tubaab yi lay wax. kon fi mu ne loo mën a dégg ci nattuy sëriñ bi xaadaloo lahu maxtaara lahu des na lu ko ëpp wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu maxtaara lahu mas naa wax ca kër Matar Binta ngan gi neex na lool sant naa ci lool waaye fexe leen ba am lu jomb saay-saay. xam ngeen lu jomb saay-saay àjjana jëf lu baax dong nga koy maye siiw na. sëriñ bi waxtu wu muy sant yàlla subhanahu wa taala mi ngi soññee ndax adduna dadul kërug sax kërug liggéey la wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu maxtaar lahu mas na xelli kafe am ku mu wax ni faal jottali mboomi koo ko jox doomam kaas mu rëcc mu mel ni lu ko bëgg a dóor sëriñ mi ni ko bàyyi ko du Abdullahi la siiw na. kon li ñuy war a dóore nit mooy lu mu def ci bànneexu bakkanam waaye loo xam ne ab dogal la boo ciy dóor nit yaa ngi mel ni kuy fayul bakkan. dëgg la sax ab jaam mënta def lu neexul sunu borom subhanahu wa taala waaye da ngaa war a xool loola ndax moo ko sabablu wala déet ndax mën na koo bàyyi wala déet wallahu alam. mas nañoo andil Sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu maxtaar lahu kenn ci taalibe yi ni ko mokkal na mu tariloo ko wa ila aadin aqaahum huuda ba mu noppee mu jox ko dërëmum ngurdu ni nañu ci suturaal yaram wi siiw na. gis nga sëriñ bi lu mu xam-xam day gëstu ngir jàngale ak wane yoon ak xemmem loo kiy dégg loolu ci ginnaaw lii yal nañu sunu borom dollee dimbule ci moom wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu maxtaar lahu nee na damaa yéem sama borom subhanahu wa taala ndax gërëm gi ma leen gërëm daa sartaag ba jàll ci seen doom ya siiw na. loolu moo tax fi mu ne lépp loo xam ni Sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu maxtaar lahu mas na koo sant waay bu ab sëtam wala ab sëtaatam jugee jëm ca day gis barkem ndigal loolee du yem ak bu ko keneen doon def. man nag maa ngi gaawantu di sant yàlla sama borom subhanahu wa taala ci loolu ndax loolu mu waxoon naadaytukal yawma bi ibrahimu allim fatan yan foo tafimu mel na ni leeri wax ja sartaagal na ba ci man wallahu alam. Tuubaa xaadaloo lahu maxtaar lahu nee na ku yàlla subhanahu wa taala fal boo ko nanguwul yàlla subhanahu wa taala dalay giseeg moom te kum giseeg moom ku dul man du sotti giseeg wala gaseeg wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu maxtaar lahu nee na nituk àjjana yomb naa xàmmee koo xam ni boo ko séenee da ngay yàkkamti mu agsi te bu agsee buy dem doo bëgg mu dem nituk àjjana ngoogu. naka noonu ki ngay toogal naka noonu lu jóge àjjana mel na ni nituk safaan ba itam noonu lay safaanoo. loolu lay wax ca way wa min saadatil fata haytu xasat alla yaruddahu fuaadu zi rashad
waaye nañu xam ni mbooleem yi mel noonu bu ko sëriñ bi di wax ci ab jullit la ciy jublu xëy na wallahu alam. lii ci la sës koo xam ni bu jëmee ci mbooloo duñu bëgg mu agsi te bu agsee bu ñu sañoon mu dem safaan baa ngoogu siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo nee na jëf ju yiw yomb naa xam lépp looy jëf ba ñëw ko gis nettali ko jëf ju yiw a ngooku. ku yiw mooy innal lasina amanu wa amilu salihat safaan ba it noonu siiw na. kon jaam bi lépp lu muy def di ca ragal na ko bàyyi moo gën a wóor wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaralawoo mas naa firilu innahu la qur'anun karimun fi kitabin maknunin ba koo ko yeggee ci laaye masoo sëriñ bi ni ko mustit ko mbootum alquran ilal mutaharona ndere way laa bi ci bàkkaar siiw na. fi mu ne mbooleem jaamu yàlla yi dañuy am xeeti neexit yoo xam ni mooy kawe neexit yi ñu xam waaye ki ko yëg mooy ko set. fi mu ne loo gën a set ci ay bàkkaar di gën a am neexitu jaamu yàlla subhanahu wa taala loo gën a takk ci ay bàkkaar di gën a nakk neexit woowu ci li ñu bind walaahu alam. yàlla nañu set. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaralawoo mas naa xelli kaasub attaaya dem ba koy bëgg a naan wax ni kaas bi bu ma ko naanee te jublu ko ci saa borom xamal na ma ni junni ci bani Israël a faatu yooyu ay kilifa la ñuy doon siiw na. moo tax mbooleem yi ko sunu borom subhanahu wa taala daganal tànnal ko ak jaamu la ci fas wallahu alam. mas naa am naar bu ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaralawoo ni ko dama bëgg a lekk ba suur naan ba màndi sëriñ bi jox ko ab xaal siiw na. mën naa am li tax mu doon wax sëriñ bi loolu da koo jublu woon a nattu ndax bari na lool yu daan dox seen digg ak sëriñ bi ci ay waxin ngir nattu ay mbiram akuk wilaayaam fan la toll wallahu alam. am na ñaar ñu mas a ànd ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lahu maxtaaralawoo kenn ka sëriñ Bilaal Ka la tudd ka ca des mel na ni ab géwalam la woon. bi sëriñ bi tijjee mu wax ca kaw Bilaala wane woon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam Bilaala malawan am ku ko wax ni fii kenn du fi wax ca kaw. sëriñ bi laaj ko mu waxaat li mu waxoon ñetti yoon dani ko Bilaala wane woon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye man it Bilaala malawan. sëriñ bi laaj ko mu waxaat ko Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaralawoo ni ko noo tudd faalee ful caam la ñu may wax. sëriñ bi ni ko nañu lay wax Aliyu Caam. ni ko looy liggéeye mu ni ko wër di yalwaan. sëriñ bi ni ko deel yalwaan lu ñu la jox dagan na boole naa laag Bilaal mii na nga jàpp ci moom bu ëllëgee danaa leen boole dimbule siiw na. nee nañu tur wi ko sëriñ bi wax muy Aliyu Caam mooy tur wi ñu tifli woon ci noppam bi ñu koy tudd. loolu kiimaanu sëriñ bi feeñ na ci ak bañ gu mu bañoon turi aada yi. fi mu ne tur daa mën a jeexital lool ci jëmm moo tax mat nay seetaat bu baax wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaralawoo mas ne tombal mag ñi di leen jàngal. sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye nekk fa sëriñ bi ni ko yow fekkee la ci boole siiw na. loolu li muy tegtale mooy cërub kooka ndax sëriñ bi xaadalawoo la maxtaaralawoo ku dem ba ay waareem lépp nekk ci yow nga xam ko doy na ab cër wallahu alam. sëriñ Mbàkke bu sa bi sëriñ bi xaadalawoo la maxtaaralawoo jugee ci tukki bi daa ànd ak moom bëgg a jëm këram. bi ñu ñëwee ba jub Tuubaa sëriñ bi ni ko Mbàkke dégg nga li Seydina Jibrilu alayhi salaam wax mu ni ko loolu kay yaa koy dégg. sëriñ bi ni ko nee na dëkk bi ma gën a fonk sama borom nee na bu ci saaba tege daal di wàcce kaalaam ba ñu rombee déggu mbal sëriñ bi ni xanaa waxtu mi tàbbi na mu ni ko waaw ñu wàcc julli waraat. sëriñ bi ni ko dégg nga li Seydina Jibrilu alayhi salaam wax mu ni ko loolu yaa koy dégg. sëriñ bi ni ko nee na saa borom nee na naa dem kër Abdourahman Daarul Alimul Xabir waaye sama jëmm rek la wax gaal yi mën naa fanaani fa sa kër. sëriñ Mbàkke nee na
ba ñu jub mbooloo ma mu yëkkati loxoom. sëriñ daam xool ko mu junj ko këram mu fax jiitu leen këram. bi sëriñ bi xaada lahu la maxtaar la agsee sëriñ daam da ko yëkkati dugg ak moom ca biir. am ñu ni ñetti fan la fa sëriñ bi am ca diir booba la yónnee gaal ya nekkoon fa kër sëriñ Mbàkke Buso benn ba ñu jeex. ci fan yooyu ci la sëriñ bi jox sëriñ daam derba ak yére ya akub këll bu def aw ñam. ba fa sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo di jóge la wax mbooloo ma may yi may jële ci tukki bi bu doon fukk benn bi rek laa génne di ci faj xaajo yi. juróom-ñeenti yépp a ngi ma rënk fii daa di ni def naa fi loo xam ni gumba sax bu làmbee daj ko. siiw na rënk mooy suul ci biir suuf. su ko defee lii war na cee jànge lu bari. la ci njëkk mooy moytoo sikki sàkka ci mbiri sëriñ bi xaadaloo la maxtaaloo ndax gis nga ni li muy def lépp ci sunu borom subhanahu wa taala lay jóge muy ndigal. wallahu alam. am na ku mas a ñëw ci sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo ci ay waa këram mel ni ñu doon sàkkul sëriñ Abdourahman barke ci sëriñ bi. sëriñ bi ni leen tuub leen ko ñu tuub ko. sëriñ bi ni leen ñooñu ngeen di wax booba dañoo tudd ay kilifa yu mag suñu gisoon li ma ko defal bu ñu ma rombee fii ci àdduna duñu ma jox loxo. siiw na. moom it am na ay wuute ci waxin yi moo tax ma andiwaat ko. ba tey ci lii ngay gën a xame cërub àdduna wuute na lool ak cërub ëllëg ndax sëriñ daam zahiram daa wuute woon ak sahirus ñeneen ñi toppoon sëriñ bi wallahu alam. am na ku sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo masa wax denc soxna jot na ci yow waaye kër gi dara baaxu fi waaye ku la dimbali yàlla dimbali ko. sëriñ Masamba Jóob Saam jox ko aw fas. siiw na. kon danañ xam ni denc am na fu muy jote ak fu muy gëne. ba tey danañ gën a xam ni alal yi mat naa teey lool ndax sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo ku bëri la woon la waaye gis nga ni loolu lépp baaxalu ko. ba tey ñu xam ni alal ji ngay takke soxna bu baaxul mën naa waral doom ja cay jóge mel noo bëggut. wallahu alam. sëriñ Maam Mor Anta Sali Kan mas naa am ganug naar gu doonoonum xaritam. bis muy waxtaan ak moom ba mu yàgg mu ni ko ana sa doom ji tudd Ahmadu Bamba. mu ni ko xanaa day nekk ci àll ba ndax moom day ku teel a bëgg gu wéet. fekk booba sëriñ bi mi ngi ci ginnaaw néeg bi di ko dégg waaye daa di wëri ca gannaawam dem ca àll ba ngir ku koy seet fekk ko fa ngir dëggal waxi waajuram ak bërig ay tegginam. siiw na. mboolem jëfiinu sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu maxtaarloo wala waxinam lépp ay teggin lay feese dell. képp ku koy roy ci say waxin ak say jëfin doo juum doo sonn mukk. wallahu alam. sëriñ Mandumbe mas nay xalaat ngir bëgg a toppi kenn ci niti tasawuf yi ngir namm gu mu nammoon boroomam. ba ca xelam demee sëriñ bi yëkkati ñaari loxoom mu jàkkaarloo mbooleem waliyu yi mu doon xalaat ci biir jëmmi sëriñ bi. siiw na. nettali bi am na ay wuute waaye dama ko andi nii. su ko defee lu man di xew am na wuute yoo xam ni li muy tegtale mooy wérug nettali bi akuk saxam. ba tey njariñul feeñal kiimaan mooy lii ndax sëriñ bi xam na ni bu demoon du mën a am li muy am ci moom ci keneen mu won ko lii ngir jariñ ko. wallahu alam. sëriñ Tuubaa xaadaloo wallahu maxtaaloo mas naa wax waa daari kaamil ni leen am na ñu yëngu ci mbir te bu ñu xamoon li mu leen di jariñ lu ñu ci amee bala ñu ko yóbbu ca seenu njaboot yët leen ci ba noppi. siiw na. sëriñ Tuubaa xaadaloo wallahu maxtaaloo mas naa wax ci sëriñ Abdourahman ko xamoon li ci tudde ko doom joo amati moom nga koy tudde. siiw na lool mooy gàttal gi. loolu li muy gën a tegtale mooy tur am na lool ay jeexital ci jëmm. yal nañu sunu borom dollee dimbale ci xeeñtu sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu. foofu la xaaju ñeenteel bi yam ci jotaayu texe. yal na ko sëriñ Tuubaa nangu
subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.